asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen nuyu di leen baal xaq di sàkku si yéen jéggal tey Maodo tey bi mi ngi nekkoon boo bëggee estati 7 minutes ku ne xam na ne estati 30 secondes rek lay jël boo ko bëggee def 7 minutes nag da ngay dem WhatsApp. boo demee WhatsApp ñetti tomb yi si roq bi moom ngay bës. bu bësee ñett tomb bi ba noppi fii ngay ñëw gis nga GB bi boo ñëwee nga wàcc boo wàccee ba si numéro 5 bi bii numéro 5 bii nii moom ngay bës média seni boo ko bësee ba noppi nga activé bii nii boo paree activé bi boo pare yokk bii tamit après nga activé 3 yi nii gis nga day jóge ci 30 secondes yi après mu dem 7 minutes comme nii moom la lay wax nii ci suuf. waaleykum salaam wa rahmatullah. incha allah whatsapp bi GB bi comme bii nii incha allah nañ ci def ay vidéo nañ koy télécharger ak yooyu ndax moom mu télécharger ko Play Store day xaw a jafe yooyu daanaka Play Store boo fa demee yeneen WhatsApp yi nga fay fekk bii moom Google nga ko mën a télécharger wala genre yu mel noonu rek incha allah nañ si def vidéo nañ koy télécharger ak yëpp. waaleykum salaam wa rahmatullah.